mbokki Sénégal mbokki amateurs yi l'indépendance ça se fête ak Gaston Production mbokki Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba le 4 avril 2025 à l'arène nationale mbokki grand combat bu doy waar Lac de Guiers numéro 2 le Diato du Waalo l'enfant chéri de Guédiawaye moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru Ada Fass Jal Diop Sangomar waaye ci bés boobu mbokki Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu ndax am na beneen grand combat Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de Pikine waaye mbokk yi ci bés boobu Ndiaga Dollé dina fa jàkkaarloo ak Garga 2 Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garoga Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55 loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche point pour Sénégal ak diaspora waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee waa diaspora bi 14,99 euros entrée supporter mu ne 5000 francs amateur 10 000 francs annexe loge 25 000 francs loge officielle 50 000 francs sponsor leader mu ne 1xBet les Alip chocolat Dilia la RTS huile Kadi boisson King Café dibiteri Uba restaurant Lukalo la Lonase kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025 ñu jëm arène nationale ñu ànd ci nag ak Gaston Production. Asalaamaaleykum mbokk yi. mbooloo mi dafa bari Cikiri Thiacho laay la nee naa la mbooloo maa ngi noonu Cikiri Thiacho combat bàyyi noonu laay la nee naa la combat bi bari na nee naa la Cikiri ngi noonu ci oto bi nee naa la xale yi Thiacho la ñu wax xoolal sanu moo tekk masque bi noonu nee naa la Thiacho ngi noonu ci oto bi nee naa la Cikiri Thiacho ngi noonu xoolal Diouf laay la nee na nee naa la Cikiri Thiacho mooy open press nee naa la le phénomène de Grand Dakar nee naa la bu jógee Grand Dakar gépp ay jug ñaari tali Biscuiterie benn tali nee naa la kenn du des nee naa la boo gisee ni mu def terrain jànkalaar bi ci kaw ba ci suuf daa fees del laay la xale yi naan Thiacho lañ bëgg Mansour yaa ngi dégg xale yi naan Laurent da ngay xaar laay la lu bees tàq la nee naa la gars yi naan Laurent da ngay xaar lu bees tàq la laay la mbooloo mi bëri na Alaaji Mansour xoolal lii Mansour xale bi na ko waa Grand Dakar jàppale xale bi na ko Grand Dakar jàppale Cikiri ngi noonu laay la Thiacho bàyyi noonu doomu Grand Dakar bàyyi noonu
yor béjjën bi laay la Cikiri ngi noonu Cikiri Caacoo ngi noonu doomu Grand Dakar bàyyi noonu ànd ak doomu ndeyam Siteu bu Saloum laay la Cikiri ngi noonu doomu Grand Dakar bàyyi noonu doomu ñaari tali bàyyi noonu doomu Bisteri bàyyi noonu laay la ay Cikiri Caacoo nee naa la moo war a jàmmaaroo la 4 avril moog Laurent Ndiago laay la Caacoo bàyyi noonu bu dëgër bàyyi nii laay la ay Cikiri Caacoo doomu Grand Dakar bi nee naa la ku gis ni mu def tere jàngalaar nga xamante ni kii mbëru gox la xamante ni kii mbëru réew la bu jugee Grand Dakar gépp koy topp bu jugee ñaari tali gépp koy topp nee naa la ñu ngi koy sotti ndox mi nee naa la xaritam mi ngi koy sotti ndox mi laay la nee naa la Caacoo bàyyi noonu laay la Caacoo bi dongali na Alaaji Mansour Caacoo bi dongali na laay la Caacoo bàyyi noonu nee naa la Alaaji Mansour boo gisee ni mu def terrain bi nga xam ne Cikiri Caacoo mbëru gox la mbëru réew la nee naa la boo xoolee terrain bi terrain baa ngi fees del foo sànni mbart mu teg Cikiri ngi noonu laay la nee naa la Grand Dakar ñëpp a génn ñaari tali ñëpp a génn visiteurs yi ñëpp a génn xale bi na ko Grand Dakar jàppale na ko ñaari tali jàppale na ko benn tali jàppale mbëru gox la mbëru réew la nee naa la bu jugee ñëpp a koy topp waaye nee naa la mi ngi war a jëflanteeg Laurent Ndiago bi doomu jàmm gën bi ay Cikiri waay waa xoole Cikiri waay laay la oh Cikiri Caacoo waay waa Cikiri Caacoo waay waa Cikiri Caacoo mi ngi bañandu waa Cikiri Caacoo luñ ko dee Alaaji Mansour Cikiri la leen ko dee Cikiri ngi bañandu nee naa la bu leen yàq open presse bi dal leen laay la ay Cikiri Caacoo waay nee naa la Cikiri Caacoo ngi noonu doomu Grand Dakar bàyyi noonu laay la ay Caacoo bi waay oh Caacoo bi waay nee naa la Cikiri ngi noonu waaw Caacoo ngi noonu laay la xale yaa ngi naan Caacoo bi la ñu bëgg waaw Caacoo bàyyi noonu Alaaji Mansour Njaxas gaa yi noonu waaw
Njaxas gaa yi noonu doomu Grand Dakar bàyyi noonu waaw waaw aja Njaxas gi
Cikiri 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 tas ma tas gin urat mbokk yi ñu ngi am mbégte kontaan bu baax a baax jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Cikiri Cathio l'adversaire de Laurent Ndiago war a bëre bis bu am solo bis bu mag a mag ci wàllum làmb di la 4 avril bisu Lac de Guiers ak Ada Fass waaye balaa dara dañu nuyoon teg Cikiri waxtaan ak moom ndaxte coow li bari na mbooloo mi bari na Cikiri ñu ngi lay nuyu di la siyaar. waaw ñu ngi sant ñëpp waaw di naan jërëjëf Serigne Touba waaw di julli si yonent bi di santat sama yaay bu baax a baax di santaat sama maam mi nekk si kër gi waaw di ko santaat bu baax ndax coono yi yëpp sama maam moo ñu ko may ko waaw bu nekkoon moom rek te mu ngi nii daa feebar dañoo may lii yëpp waaw métti na torop mais ñu ngi sant yàlla bu baax di santaat sama yaay waaw di santaat waa koñ bi di jégaluwaat waa Grand Dakar ñaartali bentali bisiteri di jégaluwaat ñëpp waaw di jégaluwaat ñëpp di santaat ñi ñëpp teew fii nii waaw di bëggeewaat sama booy jàngalaar yi ak sama booy koñ bi fii nii waaw di bëggeewaat sama booy jàngalaar yi badu bu baax a baax a baax a baax ñoom maxu aba su ma limee rek damay juum ay imam Baye luy parce que alxuraan ay Modou Fall ay booy sonn si man la ñu bàyyi ak kii taxaw nii jëmm ji ñu naan ko Petit Lou da siy jàpp bu baax a baax a baax ak sama père Pa Modou waaw moom jàpp na si bu baax a baax waaw dañu am problème def dara sax moom dañuy wéef gaan waaw di santaat waa ñartali di santaat Cheikh Modou bu baax a baax a baax sëñ Moustapha imam di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di santaat sama sëriñ Baye Tafa di santaat waa asxaabu yëpp waaw di bëggee sama waa yi Cité bu Saloum waaw ñoom Balla Aïssa di leen bëggee waat ñoom Modou Balla ndax lamb ji baru métti na torop man dama waa Grand Dakar jàppale baru loolu rek laa saaku man doomu dëkk bi laa man fii laa dëkk waaw am na ñoo xamante ne ni mooy loolu sax te dañ leen di jàppale man fii laa dëkk waaw munoo waaj lamb gaan mennum Astiam Fallou et ses animaux ñoo si jàpp ak part sama gars yi nii dafa métti quoi ku ma gis day jàppale maa ëpp jàppale si mbër yi mais maa gën a torox mais sëñ Fallou man nañ ma jàppale rek man fii laa dëkk fii laay représenté munu ma am lu ëpp Grand Dakar nañ ma jàppale. Cikiri dina ñëw ci jàppale beeg ci woote bi mais dañoo ñëw gis loo xam ne ni dafa doy waar ci làmb mbër moo xam ne ni jóge na ci tolof mais mbooloo mi gën a yokku Cikiri secret bi lan la parce que yaa ngi jëm ci combat boo xam ne ni combat capital la ñëpp di ko waajal ñu ñëw ci open press yoo pare. waaw mbooloo bi di santaat yàlla rek waaw di si santaat yàlla bu baax ndax du man ko waa yàlla la waaw gars yi nii dama dund ak ñoom jàmm ak lu rafet ñoom ñëpp ku si nekk dama laa jox sa wàccuwaay musuma si romb kenn jaa ko reewande yaakaar naa waaw moo tax su ma xewlee ñoom ñëpp dañuy bàyyi lépp waaw te maa leen di santaat bu baax a baax a baax a baax. mais tey balcon yi dafa fees oto yi fees terrain bi mel noo xam ne nii musu kaa mel loolu est-ce que du doon pression ci Cikiri. non man pression barul pression moom mooy loolu man fii laa dëkk gis lu ne gis bu ne waaw di santaat sama booy Cambérène yi booy cin taax yi waaw sama booy ñoom papa ñoom ñëpp sama booy maa ngi di sant bu baax a baax gis naa seen taxawaay sama booy Dalifoor yi baru jàmm gën billaay wallaay tallaay ñoom met ñoom ñëpp. Cikiri bu fa tudd jàmm gën sa adversaire jàmm gën la ne te dégg nga message yi la yónnee ba tey nag tontu woo. Amet bu jàmm gën maa ngi koy sant bu baax Amet fàtt na fépp yàlla baax na baru. da ngay jaxase waa jàmm gën ak Lora. loolu laa am lu may wax rek Amet fàtt na fépp waaw loolu code la Amet waaw kon ñoo ko fa am kon. kon Cikiri ñu ñëw si préparation bi ndax da nga def open press ñu gis Cikiri bu dugg si mu daw Cikiri bu souple Cikiri ñu gis ni ko combat bi Cikiri dafa wàññi poids bu mu amoon lan moo waral loolu lan la Cikiri bëgg ci bis bi. waaw di si sandaat ku si mel ni Badou rek ak sama kosu Bamba abo fiw barki alxuraan amuñu fayam sama kosu pek billaay wallaay lu jafe dañuy yëgëri seen xaalis sax di ko def si man waaw di sandaat sama kosu Fomba waaw premier mois moo ma yoroon waaw ak kosu Waali kosu box Waali Boga di ko ñaanal mu wér waaw di sant écurie Grand Dakar bi mbër yëpp waaw ku si nekk gis naa sa taxawaay njaxas gi Cité bu Saloum Cheikh yi malam ñaani waaw ñoom faali waaw surtout faali baay nit buy sonn si man la lamb ji lambam la barki alxuraani karim lamb ji lamb faali la
billaay wallaay. kon ci koor geeg préparation bi lañ bëgg nga ñëwoon ñu si Cikiri nan la ko waajee ndax dañoo gis ne que Cikiri dafa jeex bi ma laajee gars yi na ma Cikiri bu jeex moo gën a dangereux Cikiri lan la bëgg si diggam ak Laurent jihaad la bëgg bëri la bëgg xeex la bëgg lan la bëgg. Badou lépp laa indi lu may may ndam rek dama koy indi jour boobaa lu may ndam rek dama koy indi bu jaree sax mooy loolu Badou yàlla baax na bala kat yàggatul. léegi nag yóbbante ak xalate Laurent dafa am ay kaddu yu mu yëkkati jëmale ko ci Cikiri ne Cikiri su bëggee dina xeex su bañee dina xeex lan ngay wax ci loolu ndaxte Laurent ñëpp xam nañ ni dafa soxla nee na moo la gën a soxla si ñaari defet la jógee te yow nag boobu ba léegi sa ginnaaw laalagul suuf faa mu daan la. waaw na taxaw rek ama ñoom ay lekk sa wàccu lañ boo yooyu noonu ay lekk sa wàccu lañ ñoom dañuy wax rek ñoom ñoo gën a bëri wax si làmb ji boo yooyu noonu ñoom ñoo gën a bëri wax du ma sax tudd seen tur la kat yàggatul lu mu wax noonu yëpp na ko ñëw jëfee rek na bañ a di arrière na taxaw rek ñi pare si. lan nga bëgg a wane boobu ba léegi yaa ngi naan na taxaw lan la Cikiri bëgg a wane ci bis ba. yéen bu ne ay góor ngeen da ngeen di seede ay combat am quoi combat am yëpp day daw ba daan daw ba daanu na taxaw kon day daw ba daan wala soit mu daw ba daanu na taxaw. lu mbër musta def la lay def daan la ba sa ginnaaw laal suuf. déggoo lu ma la xanaa boo yooyu ay lekk sa wàccu lañu am na yenn boo yoo xam ne maa ngi seetaan ñuy interview ñu ne dañ maa fekk esat saaga ma man góor du ma saaga ma lay baal nga dóor ma sax ma baal la moo ma gënal nga saaga ma man góor du ma saaga ma baal la boo yooyu noonu dañuy jaxase di naan di wax ay wax yoo xamante ne mooy loolu nañ yem foofu noonu wax yooyu xaju fi boo yooyu du ma si tudd kenn seen tur fii boo yooyu du ma si tudd kenn seen tur mais ku ma si dajal su ma la nee jaaral nii da ngay jaar nii te man du ma bañ a toolu mbooloo nee na daf maa saaga ma jënd bu liw bi buñ dajee feneen fu ñu munti daje. mais ko wax loolu. du ma ko may tur kenn xamu ko si làmb. yàlla baax na Badou yàlla baax na. mais combat bi nekk combat boo xam ne nii combat bu am enjeu la ci carrière u Cikiri lan la combat bi di représenté si sa carrière ndaxte combat bi nga weesu boobu ba léegi Cikiri nangu see prononcé Cikiri nangu see wax dafa ñëw rek noppi ne Laurent na taxaw lan la combat bi di représenté si carrière u Cikiri. Badou ñun fii lañ dëkk dama la koy waxaat encore fi une fois ñun Grand Dakar lañ dëkk ñun daw ñu peloton si kenn fii am na lépp yenn booy yu daw peloton foofu nag ñoom la ko waaw ñoom ay marmar lañu booy yooyu noonu ñun fii lañ dëkk si gër-gër bi booy yooyu ay marmar lañu ñun deret rek mooy daw suñu yaram ñun amul lu ñuy ragal Badou def nañ lépp dama la koy junjaat amul lu ñuy ragal suñu àdduna suñu fit moo ñuy sax waaw des fois moo ñuy def sax ndax mais billaay wallaay taala yàlla bëri na sutura. diggante Diamaguène ak Grand Dakar loolu mënul ñàkk ñu wax ci coow li daa bëri diggante Diamaguène ak Grand Dakar grand contre petit petit contre petit ki nga xam ne nii moom mooy Liss bëreeg Lac Rose daan ko dóor ko mu daanu ne nag sama raq laay yebal ndaxte ñëpp xam nañ ne Cikiri nee na xel bi yëpp bëreeg Liss a si ne mu yebal raq ci looy wax ci loolu ndaxte Lac Rose dafa dem daanu yebal raqam. waaw di ñaanalaat sama grand Lac Rose waaw di ko waat si lamb ji bu baax a baax ndax sunu grand bu baax la gis nañ fu mu féetee bu baax di ko wax ni lamb la waaw lamb la na ñëwaat rek waaw gars yi moom mooy loolu ñëpp a ngi fi Grand Dakar waaw ñun deret rek moo ñu sonal waaw nañ ñëwaat waajaat bu baax ñun waaw bu pare woon suba ñu àndaat ak moom waaw ndax ñun fii lañ dëkk Badou dëkkuñu feneen waaw comme ni ma la koy waxee rek loolu yëpp amul sens la kaat lañ jëm yàlla nañu yàlla may ndam la kaat. Liss Ndiago bu ñëw indi Laurent Lac Rose war a ñëw indi ci ki nga xam ne ni moom mooy Cikiri. yàlla nañu yàlla may ndam rek la kaat waaw yàlla nañu yàlla may ndam rek la kaat. kon Cikiri amul benn pression boo xam ne nii mi ngi koy subir ci bis bi. Badou xool ma waaw xam nga ma ñii ñëpp xam nañ ma ñoom sax xam nañ ma jarul wax ji di bëri ñoom xam nañ ma dañoo mën wax rek ñoom làmb àdduna ñëpp a leen ko nangul wax rek lañ mën ñëpp nangul nañ leen ko waaw ay marmar lañu te ñun ay gër-gër lañu waaw ndax dañuy wax rek boo yooyu te koo si dajal du ŋaang ibi géminam. mais man dama jaaxal la moo tax combat bi Cikiri choisir si tekk ne du ma wax lan la si li nga jóge la wala lan nga bëgg wane. waaw du dara gars yi ñoom ñooy décider rek man gars yi laay topp quoi gars yi bu ñu ma nee génnal wax ma génn wax bu ñu ma nee dugal ma dugg
jàpp sama ñaamar ndax gis nga nu ñuy sonnee si man nii seen figi dërëm yeeg seen 100 francs yi moo ma def nii barki alxuraani karim aw ma seen fay ñoom ñëpp ak section féminine ci giri bi waaw ñooñ tamit waaw dañ siy jàpp bu baax ci open presse bi toog ci suuf di daw billaay section féminine bi waaw ñoom dañ siy jàpp bu baax a baax ñoom ñëpp waaw su ma limee seen tur rek damay juum waaw weeru koor gi jëndal nañ ma ndugg bu bëri nee ma am waajal war na Serigne Touba Mbacke aw ma seen fay di leen sant ñoom ñëpp waaw baru di santaat sama yaay bu baax a baax a baax a baax a baax waaw ci giri nag mënul ñàkk ñu wax ci làmb ñëpp xam nañu làmb dafa am ay réformes yu bees premier combat 16h lay tàmbali làmb ji 18h30 la war a jeex ku xam ci giri xam ko ci mobilisation waaye bis ba Ndakaar war a yëngu Ada Fass war see bëre Déranger war see bëre ci giri war see bëre kee ne moom mooy Jal Job Sangomar yow na yaay rabu dëkk bi kee nag ne moom mooy borom dëkk bi yéen ñëpp ngeen war a génn bis ba ani ban appel la ci giri di lancé ay supporters am ngir teel a génn ndaxte ñëpp xam nañu làmb léegi 18h30 day jeex 16h arbitre siffle le premier combat. waaw di ñaanal Ndakaaru mu am ndam mu am 3 points rek 6 points rek 9 waaw di ñaanal ñëpp waaw di ñaanal ñëpp man baru ñëpp laa yéene jàmm ku ma yéenewul jàmm tamit sa affaire la waaw ndax boo ma yéenewul jàmm sax yéene naa la jàmm waaw man sama xol dara new si di ñaanal Ada Fass bu baax a baax di ko ñaanal ndam lu rëy waaw di ko ñaanal di ñaanalaat Ada Fass bu baax waaw ak Déranger di ñaanal Ndakaaru yëpp waaw di ñaanal ñëpp waaw di bëggee waat mbooloo buy topp ci giri loo leen di wax ci bis bi ndaxte léegi ñëpp xam nañ ni que faaw nit ki teel a dem stade ngir teel a bëre waaw baru ñun làmb du yàqoo su ñun na gars yi teel a ñëw rek ñu teel a dem waaw ñun moom làmb moom du yàqoo su ñun nañ gars yi jàppale rek ndax échange nii moom wax dëgg fa yàlla affaire yi tax a témbe na amuñu sax kaar yu ñu jëlal booy amuñu sax ku ñu jëndal xaaju bolok 10 billets sax amaguñu ko ko jënd mais duñu su ñun torop barki alxuraan di santaat Pa Modou ak jabaram waaw di santaat waaw famille boobu noonu bu baax a baax a baax di santaat Petit Mbaye sama rakk ji waaw di bëggee waat ñëpp waaw di jégalu waat sama waa koñ waaw di jégalu waat coono yi bu baax nañ ma ko muñal rek la 4 la waaw di bëggee waat ñëpp baru di bëggee waat sama booy koñ yi waaw dama booy koñ yi gis naa sonn bu ñuy sonn organisation bi ni mu demee parce que dañoo gis affaire bi dafa nekk organisation bu am solo boo xam ne tey affaire bi dafa waaw waaw lépp sama booy jàngalaare rek waaw ñoom ñoo géré wàllu boobu noonu ñoom loolu ñoom ñoo ko moom waaw mënu ma lim seen tur ci ak mbay cere ñoo ñaana autorisation wa nga dëkk bi léegi lépp autorisation la ci ak mbay cere waaw ak sabali ñoo ñaana autorisation waaw di santaat police Grand Dakar bu baax waaw gis nga affaire yi am na jàmm ak salaam kenn coowul kenn xuloowul kenn jëlul alalu kenn waaw ñëpp kontaan nañu yaakaar naa waaw kon yàlla na jëm kanam rek waaw tey sa benn nawle mbër koo xam ne sa xarit la di sa frère mu amoon nattu muy Niang Ballo mu taxaw yoon daan ko ci benn weer ani ban appel tey ji nii ngay lancé ci mbër yi ñu gën a bàyyi xel ni ko ñoom ay porteur de voix lañ tey ñu ngi leen di bàyyi xel ndax mbooloo mu leen di topp ani aussi lan ngay ñaanal ki nga xam ne mooy Niang Ballo ak Pokola waaw di si woowaat Giro Seras sama waa ji Giro jégalu dama nekk si làmb rek waaw di tuubaat bu baax a baax di ñaanal Niang Ballo yàlla teggil ko nattu bi ndax kooku góor yàlla la baru barki alxuraani karim nattu la rek waaw nattu la rek ak fougue de jeunesse waaw di ko waxaat muy gën a contrôlé wu rek waaw ndax fii lépp loo fi def rek da nga kaa defaat Niang waaw yaa ko fa am gaan waaw li si sa kanam moo ëpp waaw comme ni ma la ko doon waxee rek waaw kenn du la wax boo ñibbisee nekkaat si rek waaw ndax ñu yaakaar si moom daa bëri akara mi ngo reche waaw bu jaaxle di bëggee waat waa Cambérène Parcelles ñëpp waaw di bëggee waat sama mbokku mbër yu nekk écurie Grand Dakar ñu am combat yàlla may leen ndam ñu amagul combat yàlla may leen combat di santaat sama rakk ji daa am combat ci écurie numéro 2 waaw sama rakk ji di ko ñaanal bu baax a baax lambam bii mu jëm yàlla may ko ndam di bëggee waat Faale ak Siteu Modou Balla Mba gars yi taxaw fii yëpp ñoom Amet ñoom ñëpp jaxaaw ma fi yaa pison yi waaw ma fi yaa pison yi ta ay pison la ma jox may reeree mais ci kiri balaa sant beeg woote bi ci kiri chaque combat day génnee slogan bu bees combat bii nag bëgg nañ xam supporters yi lan ngay teg seen loxo ñu neexal ci seen loxo ba yeggee sax bii mooy combat bi Laurent nono moko bu madrine direetu abo bu ko kuuti sax bu kaana wajal fiji da puuta dinu sax fexe sol wala lamb yi lamb kaña la nu mu def ko ba xay dal par force waaw ku yëy nax ku yëy yàq ba yëy yàqu buggi yéegi yàqu yu
mbokki Sénégal mbokki amateurs yi l'indépendance ça se fête ak Gaston Production mbokki Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba le 4 avril 2025 à l'arène nationale mbokki grand combat bu doy waar Lac de Guiers numéro 2 le Diato du Waalo l'enfant chéri de Guédiawaye moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru Ada Fass Jal Diop Sangomar waaye ci bés boobu mbokk yi Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu ndax am na beneen grand combat Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de Pikine waaye mbokk yi ci bés boobu Ndiaga Dollé dina fa jàkkaarloo ak Garga 2 Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garoga Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55 loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point pour Sénégal ak diaspora waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee waa diaspora bi 14,99 euros entrée supporter mu ne 5000 francs amateur 10 000 francs annexe loge 25 000 francs loge officielle 50 000 francs sponsor leader mu ne 1xBet les Alip chocolat Dilia la RTS huile Kadi boisson King Café dibiteri Uba restaurant Lukalo la Lonase kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025 ñu jëm arène nationale ñu ànd ci nag ak Gaston Production. Asalaamaaleykum mbokk yi